laata ngay seetaan vidéo bi dangay bës fii abonné ngir mën a jot yeneen vidéo yi abonné ngir mën a jot yeneen vidéo yi. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي mbokki jullit yi mbokki taalibe yi mbokki élèves yi mbokki jàngalekat yi mbokki parents d'élèves yi mbokki dëkkandoo yi noo ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam di jiital ci nuyoo bi saaxib al fadila cheikh Mouhamadul Muntaqa di ñaan sunu borom yàggal ko fi te wéral ko ba naal yi mu naal maam ji yëpp mu àggale ko ci barke Seydina Muhammad noonu it lañ koy ñaanale kilifa diine yi ci biir réew mi yëpp bu loolu weesoo nag ñuy am mbégte bu baax ak kontante loo xam ne mënee su koo xiyaas mënee su koo nat ndax sunu xol dafa sedd dana kontaan ba tax na kon dañuy jiital ci wax ji sant sunu borom bu baax a baax a baax a baax a baax a baax sant goo xam ne am na tàmbali waaye amul yemuwaay sant goo xam ni am na tàmbali waaye amul yemuwaay ñu ngi koy sant bu baax di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ni jëfati ngeen jëf ju rëy waaye jëf ju màgg itam ci ëttub diine waaye ci ëttub itam xam-xam yor nit ba mu jóge ci yow nga daan def ci moom xam-xam di def ci moom yar ba mu jóge ci yow dem ba mu yàgg xelam nekkat ci yow ñu dajalewaat seen bopp nosu àndandoo ni nañ dem sargal ki nga xam ni moo nu daan jàngal lii jëf kawiwu ko jenn jëf gënu koo rafet jëf gënu koo màgg te it sunu borom gis nag te dina ko fay ma leen di sant yéen ñëpp nag bàyyiwuma kenn xam naa bu ma limee rek damay juum moo tax damay baal ngeen damay bëgg rek ngeen baal ma bañ a lim ndax yéen ñëpp laa sant yéen ñëpp laa kontaan ci yéen di am mbégte itam ci kàddu gi nga xam ni rot na fii sànq jóge ci soxna Bintu dafa wax lu am solo nee na dañ fee waxoon daaw wax joo xam ni da koo jàpp mu di ko yëngal ba tax ku mu gis bëgg a wax ak yow wala bëgg laa joyanti da lay yónnee audio boobu muy lu am solo kon ñu kontaan ci lool ndax loolu day wane ni sunu jataayu keroog neenut te it am na solo kon faw ñu sànniwaat ay kàddu rek ginnaaw kàddu yi cant yi ni moom kàddu yi cant képp la ak ñaan ndax xol yi fees na macha allah kàddu yi nag yi ñuy sànni ci diggante bi mooy gën leen a naab gën leen a soññ ngeen gën a góorgóorlu bu dee ñi nga xam ne ñoo toll ci liggéey dama leen di wax ni la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon wa amal li dunyaaka ka annaka taishu abada gën laa nangu ci néegu sëyam kooku moo lay gën ak njaboot ba faw ala kulli xaal ki la gën a nangoo sëy gën laa nangul borom këram gën a nangoo sonn ci këram kooku moo lay gën ak njaboot ba faw kon yéen ñi toll ci sëy góorgóorlu leen te fonk seeni borom kër ca xam ni borom kër du moroom yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam jigéen day bu daggoon ay weenam togg ko ba mu ñor ngir bégale ko borom këram
taxul mu dab àqi borom këram ak ween ak ni mu mel ci jigéen. nee na bu fekkonte ni sunu borom da ko jox àdduna ak li ci biiram moom jigéen mu jël ko yëkkati ko jox ko borom këram ngir terale ko ko bis bu gisee lim def ci moom rek nee na loolu taxul mu dab àqi borom këram te bis bu ko gisee ñàkk nag. dégg nga kon jigéen li ko war mooy mu fonk borom këram ndax gis nañu fi ñu baax ñëpp jigéen a leen meññ waaye ku ci nekk buñ la waxee ndeyam na nekk woon ca kër ga rek nga xam ni lii du hasard. kon képp lu bëgg lu baax képp ku bëgg lu baax ci sa biir néegu sëy na nga góorgóorlu ci sa borom kër te xam ni ci nga mën a amee àdduna waaye ci nga mën a amee itam nag àjjana ndax jàng ngeen loolu ida sallatil mar'a xamsaha wa saamat shahraha wa xafisat farjaha wa ataa zawjaha daxalatil janna. jigéen saa yoo xamante ni julli na waxtu mi juróom woor weeru kooram sàmm boppam topp borom këram wala sawju ana radin borom këram gërëm ko day tàbbi àjjana. dégg nga ki nga xam ni moo nekk ci biir këram di sëy te yàlla jox ko fa doom wax day taali kooku sax bu fekkee mi ngi góorgóorlu ci borom këram bis bu demee ba toll fa nga xam ni fa la ko doom waroon a noppale sunu borom day tàggat jëmm joo xam ni day ñëw di ko fajal ay soxlaam guddeeg bëccëg ca du sañ a bañ ngir faye ko lii nga xamante ni moom la doon def ci borom këram. te it buy tàbbi àjjana buy faat di tàbbi àjjana am faat rek dox diggante moom. ba tax na kon jigéen ji toll ci néegu sëyam na góorgóorlu ca sëy fii nu toll nii tembe jafeetul ndax bu fekkente ni yow boo xëyee suba dañ la jox sa dépense nga dem marché duggi boo ñëwee gaz bi ngay yëkkati taal ceeb baa ngi ci magasin bi diw baa ngi ci magasin bi nga togg sa añ ba mu neex nga añ ba suur tëdd ci sa kaw lal di seetaan sa télé waa sa téléphone loolu métteetut. bu njëkk mag ñi daan dem ca dàgga ja di bojju jóge fa ñëw di soq wal dégg nga di taxani di rooti ca loolu yëpp teewul ñu ngi boot seeni doom ci seeni ginnaaw door a togg añ bi door a togg reer bi loolu xam nga ni metti woon na booleeg fóot ma ànd ak loolu yëpp dañ ko daan muñ te kenn mos leen a déggal dara ca saa fu nu toll ñu ngi góorgóorlu ci seeni borom kër. lii nag mooy sëy comme nag loolu ñun ñëpp ñu defatuñu ko lu ñu mën a serale suñu borom kër xolam mooy lan mooy dégg ndigalam ca topp ndigalam du wéy ci ay waawam lépp lu ñu xam ne lu ko neex la ñu sax ca dàkk lu ñu xam ne bugg ko mu war ñu caa gis waa mu cay dégg képp koo xam ne sax nga ci nii daal ala kulli xaal da nga am lu baax ñun waa Touba nag wala ñun murid nag defe naa ni duñu jëggaani royuwaay ci wàllum sëy ndax soxna Jaara mii ci suñu wet doy na sëkk royuwaay. su ko defee nag kon ma ñëw ci ñi nga xam ne ñooy tuut tànk yi toll ci njàng yéen itam dama leen di wax rek la Sëriñ Tuubaa waxoon yaa ayuha sibyaanu laa tastaxilu an il huda wa bil ulumi istaxilu wastaxilu bil xifsi wa tilawa wajtanibu majalis shaqawa. loolu la Sëriñ Tuubaa waxoon yéen ñi toll ci jàng leen te bu leen yittewoo lu dul jàng ak mokkal ca ngeen moytu nag béréb bi way texee di nag boo koy lim fi mu toll nii tembe ci élève bi jàng mën naa yaatu lool duñu sori ci portable yi rek lañuy njëkkee dafa bokk dañ koy boole ci béréb bi way texee di moom portable yi ci kuy jàng dafa bokk ci béréb bi way texee di ci kuy jàng ndax film yiñ ciy dawal épisode yiñ ciy dawal nga xam ni yow mi yéen lañ koy teg xale bi di ci yàq ab temps di ci yàq maanaam waxtu wi nga xam ni ci la waroon a jànge nafar gam waroon a nafar lam waroon a mokkal lépp mënatu ko ndax téléphone yi xew yi ngénte yi ceet yi
cant yi maanaam lépp lu jëm ci xew rek élève bi jàng yoonam newu ci élève bi jàng li yor mooy lan ay téeréem ay kayem ak koo xamante ni mën na koo dolli foofu la war a xënte woo moom élève bi jàng bañ a bëgg dara nag lu dul rek ay leçon ak lu ko war a mën a dolli xam-xam bépp élève nag boo xam ne sax nga ci nii faaw sa imtixaan ñëwee soxal dana sedd da nga am résultat yu baax ko defee nag kon yéen ñi nga xam ne yéen a nekk ba cité itam ah ngeen góorgóorlu rek ca xam ni réew mi ci yéen la yaakaar ci seeni mbagg la réew mi tege kon na ngeen góorgóorlu ba xam-xam bi nu séentu ci yéen xam-xam bi nu séentu ci yéen yar bi nu séentu ci yéen na ngeen fexe ba am lu ci faw xa sunu njort am nañu yaakaar ci yéen nag ndax mustawa bi nga xam ne moom ngeen génne woon fii génne ko fee ngeen nekkoon ca tokkoor ba itam bu fekkente ni continuer ngeen ko foofa ngeen nekk dañuy gën a suñu yaakaar day gën a dëgër ci yéen ñu leen di ñaanal yàlla it nag ba kenn ku ne ci yéen laq licence am ak mastam ba sunu borom jox leen barab yu kawe ci gouvernement bi ngeen nefa di liggéey yéen ñi nga xam ne yéen ay jigéen ñi itam toll ci sëy ne ci seen néegi sëy di sëy ma leen di ñaanal yàlla gën leen a jàppale musal leen ci saytaane ba liggéey bi ngeen soobu ci seen liggéey kër yi ngeen eggale ko fu kawe seen njort ca yàlla may leen fi njaboot bu barkeel bu sax ci lislaam yéen jànq ji nga xam ni jàngatu leen ca nekk ci liggéey ca it bëgg borom kër ñoo ngi leen di ñaanal yàlla may leen borom kër yu baax yu leen attan ca bëgg leen ca mën leen a yor ci barkeb Seydina Muhammad barkeb Xaadimul Mustafa yéen xale yu góor yi nga xam ne itam amagu leen soxna ca bëgg soxna maa ngi ñaan sunu borom yéen itam mu may leen soxna yu baax yu sedd seen xol ndax kat yonent bi dafa waxoon ni àdduna yëpp matériel la nee na nag matériel bi gën ci àdduna mooy soxna su baax mu mel ni dañ ko ni Muhammad lan mooy soxna su baax mu ni soxna su baax mooy ki nga xam ni fu sa bët tegee ci moom nga kontaan nga bég boo ko xoolee bég boo ko wanee ginnaaw mu sàmmal la boppam sàmmal la sa alal kii mooy soxna si gën ci soxna kon bu sëñ Tuubaa demee ba naan wa zawjatan salihatan tu'inu ala al birri wa tuqa kon mat naa ñaan kon yàlla na leen ko suñu borom may yéen tam barke Seydina Muhammad waaw di leen xamal ni daal sama xol sedd na kontaan naa jëf ji rëy na ci ñun màgg na lool ci ñun suñu borom gis na ko it kon nag ñoo ngi leen di sant yéen ñi fi teew ñoo ngi sant ñi teewut ñi bëggoon a teew ca teewuñu ñoo ngi sant ñi nga xam ne ñoo ne ca kaw ca xam ne seen loxo jógut ci seen liggéey bii ñoom itam ñoo ngi leen di sant waaye di leen ñaanal yàlla ay tawfiq ak xéewal ca fa ñu nekk koo ci xamee ni ay kayit amaguloo ko yàlla na la ko suñu borom jàpp ndalal yombalal la ka koo ci xamante ni itam yaa nga fa di liggéey yàlla na la suñu borom yombalal ay tawfiq ak xéewal ba nga dajale lu kawe sa njort ba mën a ñibbi si fii investir fi ci barkeb Seydina Muhammad xamal leen ni daal yëg naa lépp gis naa lépp sant naa ñëpp gërëm naa ñëpp bàyyiwuma kenn nag bàyyiwuma kenn jàngalekat yi nga xam ne ñoo nekk ak ñun ci daara ji ci njiital sëñ Ahmadou mi ak soxna Binta Mee ñoo ngi sant ñëpp di jaare cant ci seeni loxo bàyyiwuñu kenn nag ñëpp ñu ngi leen di sant ñi teew ak ñi teewul ñëpp ñoo ngi leen di sant waaw xam naa ni sant daal moom mënta weesu sant xol bu sedd it mënta weesu xol bu sedd waaye li ma la mën a seeral daal mooy kontaan naa yéen ñëpp it nag gis naa leen yéen ñëpp gis naa leen yéen ñëpp kontaan naa bég naa gis naa fi jëm yoo xam sax gëj naa leen a gis lool waaw waaye nag sama xol sedd na ci mag ñi ak ci ndaw ñi waaw sunu xol sedd na waaw kon daal
Amadou bu dee am ngeen leneen lu ngeen ci bëgg a teg wala say xarit may am. waaw jërëjëf. waaw xam naa ma dellu siwaat rek ci gën a rafetlu li nga xam ni noonu ngeen ko doxalee sama xol sedd na guy. waaw que sama xol sedd na guy ndax ñi nga xam ni ñoo nekk ak man ci daara ji te mësuñoo dàcc benn yoon mësuñoo dellu ginnaaw benn yoon ca ku ne xam na ma woon sama gëm liggéey ak sama bëgg liggéey ak sama pasteefu ci liggéey ca képp ku ma àndalit ci noonu laa lay tàggat ci noonu laay doxeek yow kon ñoom ñii mën a ànd ak man ci noonu booba ba nëga ni ba ñuy lu tuuti seeni wayjur dénk ma leen ba nëga ni amu ci ku ma sa dellu ginnaaw booba ba nëga ni ñi ngi ànd ak man ci déggal ma topp ma ci lépp loo xamante ne tey bëgg naa ko ci liggéey bi mësuñ cee delloo gannaaw benn yoon depuis ma leen seeni wayjur jébbalee ba nëga ni muy sëriñ Amadou Gueye mi ak soxna Bintu Nger mais nga xam ni soxna Bintu baayam daf ma woo moom mi ak man takkusaan ca Isine Galas mu ni ma soxna Bintu mii dama la koo may dama la koo may ne toog loolu di wax ju rëy ca moom itam yàqu ci dara boobu ba nëgën dafa ne xam na ni man neexuma nekkal ci wàllu liggéey ndax bëgg gi ma bëgg liggéey ak fonk gi ma ko fonk Amadou mi itam kazalika doonu papa ma ko yëkkati woon teg ko ci samay loxo moom itam boobu ba nëgëni yàqu ci dara lu ma bëgg la bëgg lu ma bëggul waxu ca dara fu mu toll mi ngi ci samay waaw lu ma xas ba wax feeg amu ko wala defu ko du am la ko neex dégg nga monsieur Wilane mais itam ba nu yàlla booleeg léegi lépp lu man soo ba ngoon jot ci liggéey bi ma nga ca ñi fi jaar ñëpp seere nañ loolu saa yu xëyee ma ngay góorgóorlu lépp lu mu defee ni bu ko defee liggéey bi gën a dox moom itam ma nga ca waaye seexu naa moom ci wetam itam seexu naa diba moom itam saa su xëyee lépp lu mu man ngir liggéey bi dox ma nga ca ñoom ñëpp xam nañ sama bëgg liggéey ak gëm liggéey bi ba lu nu mën ak lu nu mënut dañ koy def ci liggéey bi dégg nga naka noonu ku ñuy wax kii di yor xale yi mathématique muy Oustaz Fall moom itam ñoo ngi koy sant di ko gërëm mooy jàngal xale yi mathématique ci RAD bi ma ngay jógee fële ca ñaari puna lay jógee ba fii koor gi dama koy xool ba mujj ma ne ko Oustaz te ngaa waxtaan ak waa Nuuru yow léegi cours yi ngay am foofu ci suba gi ñu weccil la ko sa cours yi ngoon yii ndax ka jóge ñaari puna di expliquer ay 4 heures ci koor gi metti na mu ni ma Oustaz ma ni ko mu ni ma weer du dara weer yàggul te li ci des sax bareetul xam nga loolu pas-pas la ak pasteef dégg nga waaye ki nga xam ne mooy Yaasin itam sunu doom te merewuñ ko benn yoon mooy mu ngi xëyee ba marché Mame Diarra waaye 8 heures saa su nekk fii la koy fekk léeg-léeg sax maa ngi moom ñooy ndékkeendoo fii avant 8 heures dégg nga moom itam ñu koy sant di ko gërëm waaye Mor Oustaz Mor Ba itam wala monsieur Mor Ba nga xam moom mooy jàngal xale yi français ci suuf moom itam ñoo ngi koy sant bu baax di ko gërëm waaye soxna si nga xam ni mooy soxna
Ami Faye nga xam ni moo yor centre informatique bi ci suuf di jàngal xale yi informatique moom itam ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm waaye di sant itam ki nga xam ni moo nu booleeg moom di monsieur Faye nga xam ne ginnaaw yàlla moo tax ñu taxawal centre informatique bi kooku itam ñu ngi koy sant di ko gërëm danaa sant itam waa dispensaire u Fall fi naan dispensaire u Fall ndax ñoom itam dañoo def ci école bi lu rëy ndax bépp xale ba école bi sosu ba nëgëni xale bu fi wéradi su ma jëlee kaye jox ko bu demee dañ koy faj te kenn du ko laaj dara ah waaw naka noonu oustaz Jaxate muy doom ci sëñ Xaadi Jaxate mais ak sëñ Ablaat Jaxate di jàngale fii ci école bi moom itam mu yor xale yi lu jëm ci wàllu naxwu ak adab loxo bi yàddi moom itam noo ngi koy sant bu baax xale bu am jom la bu am xam-xam la ca dagoo jàngale moom itam ñoo ngi koy sant bu baax te di ko gërëm waaye di sant itam waa koñ bi yëpp ndax xam ngeen école fu mu nekk ku ne xam na ni xale moom xale la rek lu ne la ñuy def ci biir kër jàmbur yi kon damay sant waa koñ bi yëpp di leen gërëm di leen balu àq itam nag di leen balu àq ah yéen ñi nag moom dama leen di ñaanal rek la ma waxoon daaw rek laay waxaat kenn ku ne ci yéen waaye bala may egsi foofu damay sàkku kenn ku ne ñun na jàng fatiha bu sell ak fukki xul wallahu ahad ak benn ñu ñaanale ko sunu mbokk moo xam ni dafa wàññiku woon ci biir koor gi wala lu jiitu koor gi ci biir koor gi waaw ñu ñaanale ko muy Sëriñ Góora Fall ak soxna sa Bada Mbodj di kenn ci ñun di soxna Astu Diop ñu yéene leen yool bi fatiha bu sell ak fukki xul wallahu ak benn ñu tëjee ko salaatu ala nabi bismillah su dogal ñi nga xam ne si ne ñoo nekk ci diaspora bi te it ñu gis ne yónnee nañ seeni addiya jëmale ko ci li nga xam ne si ne mooy liggéey bi te it comme niñ ko waxee rek danoo ñaan yàlla mu gën a faw ko di ñu ko defee te it matee na ko sëkk ndax wax dëgg yàlla ku la jàngal amoo ak fayam comme ni ma koy waxee Taif Mbacke TV yëgle ak yeete mooy suñu yitte yi actualité religion people politique fait divers sport lépp la muy jàllale ci lu wóor aboneel fii dara dootu la ci raw ak mboolem ñi nga xam ne si ne teew nañ xam naa moo taxit tamit kàddu gi faraloon di ko jël lu bëree bëri ndax ku ne xam ne am na ci ñoo xam ne comme ni ko soxna si waxee ku jugee fii ba Mbàkke wax dëgg yàlla loolu tamit day wane ne maam cofeel gi nga xam ne si ne am nañ ko ci moom di ko ñaanal fan wi gudd lool te ànd ak wér xam naa kon dañuy tàmbali rek comme ni ñu ko defee rek ak sargal mboolem ustaas yi nga xam ne si ne mu ñoo fi teew tàmbalee ko ci mboolem ustaas yi ku ci mel ne tamit ustaas Diba waaw xam naa ustaas Diba moom it dañ koy tàmbalee ci moom rek su ko defee mu ñëw fii ñu jox ko ab leetaram Ayoba bismillah Ayoba soxna baas moom lay ñaan ca man muy kan muy sunu borom moom lay ñaan kon dama naan kenn ku nekk na fas ko ci xolam ñaan sunu borom mu defal ko ci barkeb Sayyidina Muhammad barkeb sama waa ji Seex al Xadiim kon kenn ku nekk fas ko ci xolam